am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo xibaar yooyu nag li ci gën a fës muy ay taw yu ànd ak dënnu yu tàmbali tey ci bëccëgu altine bi tàmbalee nag ci booru penku bi jëm nag ci booru sow bi tey ci guddi si nag ñu ngi yaakaar ay taw yoo xam ne dana laal diggu dëkk bi jëm booru sow bi rawatina tamit nag ëllëg ci talaata bi ñu ngi xaar yeneen taw yoo xam ne dañ ko laal ci daanaka sow dëkk bi bu loolu weesoo nag ñu ngi xaar tàngaay yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci bëj gànnaar gi jàpp booru penku bi bu njàllee ci leeral xibaar yooyu tàmbale ko ci masat bi ay niir yu jógee diggante Mali Guinée waliyaan nag dugg ci biir dëkk bi ci penku bi ci altine tey ci altine bi ci bëccëg gi waaye nag jëm nag ba ci sow dëkk bi rawatina ci diggu dëkk bi jëm ba booru Petite Côte bi loolu nag ñu ngi ko xaarandi ci guddik tey bi jëm ba suba bu ñu xoolee prévision guddik tey gi ñu gis que ni ñu ngi seetlu ay niir yu ànd ak taw ak i dënnu yu ñuy nemmeeku ci penku dëkk bi yooyee nag dana doon ay niir yoo xam ne taw yu néew lay indi wala yu dëgg doomu ci diggante Kédougou jàpp Tambacounda ak Bakel waaye bu ñëwee ba ci bëj gànnaar yi diggante Matam ak Linguère foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dëndu yooyee nag dana wàll yan jëm ba ci diggu dëkk bi rawatina ci boori Diourbel Fatick ak Kaolack Casamance tam ñu ngi fay xaarandi ay taw ci guddik tey bi le diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou ba Kolda bu ñëwee ba ci sow mi nag li ko dalee Mbour jàpp Ndakaaru ba Ndar foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew wala yu diggu doomu ci guddik tey bi jëm ba ëllëg ci suba température yi nag dana dal rawatina ci booru Ndar ñu ngi fay xaarandi 20 nag dinañ ko seetlu ci gox yu bëri ci réew mi waaye nag dana gën a kawee diggante Kaffrine jàpp Bakel Kaffrine ñu ngi fay xaarandi 20 ci boori Bakel muy température bi gën a kawee ci guddik tey bi le bu njàllee ba ëllëg nag ñu ko yëgalee ci tàmbalik bulletin bi le ay taw yuy wëy ci bëj Saalum bi ak ci booru sow dëkk bi rawatina ci diggu dëkk bi jëm ba boori Petite Côte bi ak sa jëm Mbour ba booru Ndakaaru jàpp Thiès ak boori Ndar ñu ngi fay xaarandi ay taw ba léegi ci bëccëgu altine bi wëy nag ci journée bi yëpp ñu ngi xaarandi ay taw foofu le waaye asamaan si nag dana leer bu baax jant bi bu fiy fës ci bëj gànnaar gi jëm boori penku ba tax na nag température yi gën a kawe fa lañ koy nemmeeku muy fanweeri degré ak juróom-ñeent ci boori Matam bu ñu demee ba Ndakaaru nag fanweeri degré lañ fi xaarandi fanweeri degré ak benn ci boori Mbuur 20 degré ak juróom-ñaar muy température bi gën a néew ñu ngi koy seetloo ci boori Ndar ci tënk rek taw la goo xam ni tàmbali na tey ci altine ci bëccëg waaye nag mi ngi wéy ci guddik altine bi ci diggu dëkk bi jàpp boori sow bi rawatina ci Petite Côte bi waaye nag dana des ci dëkk bi ëllëg ci talaata bi ñu ngi xaarandi ba léegi ci ak su sow bi rawatina ci diggante Dakaaru jàpp Petite Côte bi ak diggu dëkk bi ba ci boori Casamance loolee nag moo doon xibaaru tey yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf mbokk yi